ñi ngi sant yàlla bu baax a baax di julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba Xaadim Rasul waaye di sant Serigne Saliou Mbacké teew fii nag Touba Darou Salaam ci ndigalu Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou li fi indi woon nag muy góobu dugub boo xam ne at mu jot Serigne Cheikh Mbacké da koy woote waaye jël ay jëwriñ jiite leen ci liggéey boobu muy Serigne Abdoulahan Mbacké mu Serigne Modou mu Serigne Abdou Khadar waaye Serigne Moustapha Diakhar mu Serigne Khayri waaye Serigne Cheikh Mourou Fall jëf rek a wóor Serigne Ibrahima Dramé jóge ba Louga Serigne Assirou Wade jóge ba Kaolack Serigne Xaayam Tine jóge ba Mbacké ak Serigne Djili Lo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñëw fi yëpp ci Darou Salaam ak sa Daaru Tanzil ngir ñëw liggéey bi Touba Darou Salaam boo fi ñëwee kon ni ma ko waxee dañu fekk ay tool yaatu te nangu macha allah ñun bi ñëwee ajuma samedi dugg nañ ci tool yi xëy suba dagg ngoon gi ñu commencé takk muy ab liggéey boo gaaw boo xam ne loolu nag li ko waral mooy mbooloo mi fi daje ren moo bëri lool muy jóge fépp nag ci Sénégal région yëpp fu ne mbooloo jóge na fa ñëw fii ci Touba Darou Salaam ci ndigalu Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou dagg na dugub ji démb ci suba ci ngoon gi ñu commencé takk tey jii ci dimanche bi fi wax nii 8 heures mooy doo ko jot waaye ñoo ngi dem ngir settali dañuy dem settali rek dañuy dem li nga xam ne moo des rek ñu indi ko fii bu ko defee Serigne bi ñëw fii muy ci Abdoulahan Mbacké wala ku mu yabal ngir ñu mën a yeewi mbooloo mi Touba Darou Salaam nag ñu ngi koy gën a soññewaat bu baax a baax muy dëkk boo xam ne Serigne Cheikh Mbacké moo ko sanc ci atum 1986 ci ndigalu Serigne Saliou Mbacké boobu ba léegi mu ne fi nag di liggéeyal maam ji Serigne Touba muy daara ak tool ya lu ñore ci tool yi mu jox ko dongo daara yi Serigne Cheikh loolu mooy ab taxawaayam fii ci Touba Darou Salaam. man maay sant koo xam ne dafa yombal sama liggéey muy président du conseil départemental Mbirou Sylla yombal na ko loolu ba ma ñëw teew fii ngir mag leen a wal liggéey bi nga xam ne moom lañ fiy def kon président Mbirou Sylla ñu ngi lay sant di la ñaanal li nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko defal ñu ngi la koy ñaanal fii ci Touba Darou Salaam yi di toll Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou def nga ci ak njàppandal lool liggéey ba bëri na lool liggéey baa ngi may xaar waaye danga ma demal liggéey Serigne Touba am ku la wut fii boo ñëwee àggale ci liggéey kon président ñu ngi lay ci sant bu baax a baax kon di wax ne lépp lu fa am ajjuma ba samedi ba dimanche incha allah dina leen ko wane seen YouTube Bass Thiam Louga am beneen loo xam na leen wóor ne ku am pas-pas mën nga ko am ci tool yi kon nañ bàyyi xel ci loolu te yóbbaale ñu ñëwul woon ñen na ca kër ya te doon joxe naan la fasaaleel ma jëwriñ ca tool ya fasaale leen xaj na ci sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrul umuri xawaatimuha mbir ya la ca gën mooy la ca mujj fi mu ne tey jii moo gën démb ndax fi la mbir yi di sottee de fa mbir yi sottee na fa la njëkkalante ba kon ilal amaam kon ca kanam jërëjëf Sëriñ Ibrahima ya rasulillah مساياك لجلت على مديع الذي ألزم دون سبي سعي يقيني تر كان داي سيدي كفاني بالباغي سلي سلم والخير حدين نغادر أوالينا بغن ما دخل لزل مدينة زاهية نصلي بتسليمين عليك لنفا بي قبلة منك هادي برميه يجيوك مني قول لواد وزاد إله وسكر الله فغلب في الحي يصلي بتسليم
بتسليم عليكم بآلكم وأصحابكم باخ أباني بالوحي يبشرك الباقي بغادي كرامة وإن كنت عن أرض المدينة يزورك مني ثم كنت يا مويا وادي وروحي بالوزارات يزورك مني ثم كنت يا مويا وادي وروحي بالوزارات ذاتي مساياك نزلت على مديع الذي ألزم دون سبيل يقيني يقيني تر كان داي سيدي كفاني بالباغي سليس الم والخير علي حدين نغادر أوالينا لغن ما دخل لي مدينة زاهية نصلي بتسليمين عليك لنفا لي قبلة منك هادي برميه يجيئك مني قول لواد الوساد إله وسكر الله فغلب في الحي يصلي بتسليم عليكم بآلكم وأصحابكم باخ أباني بالوحي بشرك الباقي آمين يا ربي بحق وجهك يا واحدا ليس يرى مشبهك يا من لوجهك الكريم ذا النظام كتبت قد لي الأيادي العظام بلا أذن ولا جوى ولا غرر ولا غدا ولا بلا ولا درر يا من لوجهك الكريم ذا الكتاب كتبت هب لي عصمة من العتاب في كل شيء ظاهرا وباطنا وانفع به يا مالك المواطن واجعل نفعا لذوي الأمصار وغيرهم يا واهب الأنصار يا ذا الأراضي والسماء صل بلا عد على من خدمتي قد قبلا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وسلم عليه واغفر يا غفور لقارئه وألم به النفور واجعل حروف ذا النظام فرمدا بشارة عظيمة لأحمدا وصلي وسلما عليه في آله ومن نمي إليه وادفع به قبل التوجه اللعين إلى سوى قارئه أنت المعين واجب لمن يقرأه خير مراد واطلق يا رب الورى خير مراد وهب لمن يقرأه ما يغبط به سواه يا جميلا ينشط يا ذا البلاد والعباد صليا وسلما على النبي وكن ليا في آله وصحبه والترفعا إليك سعي بالردى يرتفعا يا ربنا صل وسلم سرمدا على كريم كله قد حمدا سيدنا محمد ختام من أرسلتهم كالأنبياء يا ذا الزمن وآله وصحبه والتجعل ذا النظم قارقا به ينجعل وآله وصحبه والتجعل ذا النظم قارقا به ينجعل يا من أمرت ذوي الإيمان كلهم بأن يصلوا على المختار في الرسل من يقبلن صلاة قد لفظت بها نظما لوجهك يا من قد معاك فلي فاقبل نظامي وسعي كله كرما ولا ترد ليادا لي من العمل فاقبله مني فضلا لا مناقشة وقل بغير عناء لي به عملي اسكر بفضلك سعي وارضين به
يا من به سرت زاهد ولم أمل أنت الكريم الذي أبغي تكرمه يا خير هاد هداني أفضل السبل كن لي بجاه رسول الله مالكنا عليه خير صلاة منك عن قبلي وارفع نظامي ذا جودا وتكرمة ولا تردنه يا مثب العلل ضم النظام إلى سعي السحاب غدا ولا تردنه يا مثب القلل سواك لم أرج في سر وفي علن بحق وجهك حقق للرجاء أنني يا رب كن لي وقل لي برضا غردي وما التمست بجاه المنتقى أنلي صل وسلم على المختار في الكرماء وبشرن بالنظم أفضل الرسل mooy Serigne Bassirou Bara Serigne Bassirou Thiam waaw liggéey bi mi ngi cëppaandaw la ndax xale yi bi ñu gontoy ci suba ci démb bi ci ngoon ba wàcc wax nañ ni suba am nañ yaakaar ci ne képp koo xam ne kii yeex ngaa dem doo takk kon loolu pas-pas la ndax tool yi démb lañ ko dal te nee nañ li ngeen fi daan am yokk nañ ko waaye teewul xale yi seen pas-pas tax na bi jant daan tànn soo daaneel nañ liggéey bi yëpp daaneel nañ ko waaye loolu liggéeyu Serigne Touba la liggéeyu Serigne Saliou liggéeyu Serigne Cheikhoum Serigne Saliou la kenn du soññi sama morom koo seen jawriñ la waaw. liggéey bi ni ma ko gisee mooy na ma ko daan gise rek liggéeyu Serigne Touba moom bis boo xëyee mooy faw xa ba nga romb démb loolu moom wax nañ ko léegi ci waxtaan wi ñu doon waxtaan xale yi moom seen pas-pas nañ leen ñaanal rek ñu wér yokku bii yoon moom ren liñ bëgg ñaanal xale yi ñaanu xaas goo xam ne gii ñaan googu spécial lay doon ndax maanaam xale yi ni ma leen gisee loo ci mën a dégg ku soxla Serigne Touba soxla leen ku jëm ci liggéeyu Serigne Touba soxla xale yi duñ dellu gannaaw mukk bi ngóob mi jeexee biñ leen wàccee démb dañoo reewalte ne duñ wàcc ndax dañ fee bëgg a jëlee ngóob mi ndax bëgguñu dem naan tool yi am nañ fa ñetti fan wala ñeenti fan kon bu ñu yokkee mbay mi xale yi yokk dégare ji. jërëjëf sëñ Seexum sëñ Saliou li ma koy wax fu ndeysaan sëriñ Seexum sëñ Saliou wax leen spécial la sëñ Seexum sëriñ Saliou kooku mooy spécial sëriñ Tuubaa bas caam bu Louga ndeysaan c'est-à-dire spécial la fal moom Xaadimu ya Rasulillah la ilaha illallah jufre góor ya Rasulillah ala wa ya la ilaha illallah fal ya Moodu Faal nun de yanu ma la ilaha illallah ya Moodu Faal la ilaha Seex Moodu Borom Bay Faal la ilaha Seex Moodu Borom Bay Faal la ilaha waxi ma du caaxaan den kande tango wolu waxi ma du caaxaan den kande tango wolu waxi ma du caaxaan den kande tango wolu ñun ku ñu wolu Seex Moodu Borom Bay Faal la waxi ma du caaxaan den kande tango wolu waxi ma du caaxaan den kande tango wolu waxi ma du caaxaan den kande tango wolu ñun ku ñu wolu Seex Moodu lolu wax la Seex Moodu Borom Bay Faal la Seex Moodu Borom Bay Faal la Seex Moodu Borom Bay Faal waxi ma du caaxaan den kande tango wolu
waxi mag du caaxaan ndénkaane ka nga wóolu waxi mag du caaxaan ndénkaane ka nga wóolu ñun ko ñu wóolu Cheikh Modou Borom Baye Fall la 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 Arambe la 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 oh la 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 Cheikh Modou Borom Baye Fall la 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 Saman Jamilo Mbacké yaa wakiirlu Saman Jamilo Mbacké yaa wakiirlu Saman Jamilo Mbacké yaa wakiirlu yaa wóolu Rabbul Arsi nun noo la wóolu la la Yarambe Saman Jamilo Mbacké yaa wakiirlu Saman Jamilo Mbacké yaa wakiirlu yaa wóolu Rabbul Arsi nun noo la wóolu la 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 bu ma fàtte fa pënd ba di wuree waaye ku ne xam na ne pënd bi wuri na waxi Cheikh Ibra jàngi yaay Cheikh Ibra yal na yàgg yaay gaynde Daaru Salaam Maodo Mouride Fall yal na yàgg ci barke Serigne Saliou kon mboole am ngeen ndam amati ngeen ndam Serigne bi nee na nañu taaxeerlu te déglu mu sànni ci ay kaddu bu ko defee ñu mën a àgg ca dal ya bisimilah Fall mbokk julli yi mbokk taalibe yi Serigne bi nee na asalaamaaleykum noo ngi santati bu baax. nee na ñoo ngi santati bu baax a baax. Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim. di santati bu baax. di santati bu baax. maam Cheikh Ibrahima. maam Cheikh Ibrahima Fall. di santati bu baax. di santati bu baax. Serigne Amdi Modou Mbenda Fall. Serigne Amdi Modou Mbenda Fall. nii maam Cheikh Ibrahima. nii maam Cheikh Ibrahima. di santati bu baax. di santati bu baax. ci Ahmadou Mbacké Saliou. ci Ahmadou Mbacké Saliou. moom mi nu woo. moom mi nu woo. ci liggéeyu Sëñ Tuubaa. ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. bëgg noo xettali. ngir bëgg noo xettali. adduna ak alaaxira. adduna ak alaaxira. kon day mel ne. kon day mel ne. lam nu bëggaloon day. lam nu bëggaloon day. am nan ko. ñun am nan ko. ndax defal nañ ko la. ndax defal nañ ko lim bëggoon. lim bëggoon nag mooy. lim bëggoon nag mooy. ñu dajaleel ko dugub. lu dajaleel ko dugub bi. defal ko benn jaag. defal ko benn jaag. takk ko. takk ko. ba mel na ko dongo yi bëgg. ba mel na ko dongo yi bëggee. loola def ngeen ko. xol bu sedd guy. te xol bu sedd guy. ànd ak pas-pas. ànd ak pas-pas. kon Sëñ Tuubaa faj na seen i kon Sëñ Tuubaa faj na seen i aajo. waaw dégloo waaw nii rek la. nee na waaw ngeen góor nii rek la. ndax ak nangu. yëmut ak lenn. dafa yëmut ak lenn. te yéen day. ma ko waxee woon démb ca na ma ko waxoon démb ca ngoon. lu mën di xew. lu mën di xew. texe ngeen ba noppi. texe ngeen ba noppi. mucc ngeen ba noppi. mucc ngeen ba noppi. te loolu liy firnde ji mooy. te noonu liy firnde ji mooy. Seexul Xadiim. Seexul Xadiim. ku ne xam na ne. ku ne xam na ne. moo jaxasoog suñ borom. moo jaxasoog suñ borom. mel na suukar soo jaxasee. ba mel na suukar su jaxasoog ndox. boole tuur. boole tuur. mbaa boole naan. mbaa boole naan. te lu ci ne bind na ko. te lu ci nekk bind na ko. ba tey moo bindaan ni. ba tey moo bindaan. man Seexul Xadiim. man Seexul Xadiim. ku ma liggéeyal. képp ku ma liggéeyal. ma faj say aajo. ma faj say aajo. képp ku ma liggéeyal. képp ku ma liggéeyal. ma fayal ko àjjana. ma fayal ko àjjana. bind ko aw bayit. ñu bind ko aw bayit. waqdi hawaaiji lazina daamoo. waqdi hawaaiji lazina daamoo. xidmati wa hablahum maaraam. fii xidmatin wa hablahum maaraam. seen xel daal bu wér texe ngeen. kon na seen xel daal bu wér texe ngeen. yéen mucc ngeen ba noppi. aajo ju mën a doon. waaw loolu laay def. waaw moom na ñaan. waaw. kon nag sëñ bi joxe na ndigal. mbokk yi kon nee na sëriñ bi joxe na ndigal. leen dégloo. maasa leen dégloo. te ànd ak yar ak teggin. waxi mag lay wax. ko yàlla dimbali ba nga am kilifa gu mel nii. nee na nag yéen am ngeen saas ku yàlla dimbali ba nga am kilifa gu mel nii. maaseeg jamono. maaseeg jamono. lu ne mënoon ko wut si. lu ne mënoon koo wut si. mu mënoon a am lu ne. mu mënoon a am lu ne.
seex yi ñu koy natt ngool. seex yi ñu koy nattangool. ñee nga Espagne ñee nga Italie. ñee nga Espagne ñee nga Italie. sa ngi wër réew mi. ñi ci des a ngi wër réew mi. yërëmuñ taalibe yi. yërëmuñ taalibe yi. moom sëñ Cheikh Fall digal a moom wóor. sëñ Cheikh Fall ndigal a wóor. boo ko gisee sëñ Saliou. boo ko gisee sëñ Saliou boo ko woote. gisee sëñ Touba soxla. boo ko gisee sëñ Saliou soxla. ca kanam la ne. bu gisee ca kanam la ne. li yoon wi wax. li yoon wi wax. moom lay dox. moom lay dox. yoon wi nanguwul dem leen maa ngi ñëw. yoon wi nanguwul dem leen maa ngi ñëw. ñëw leen ñu dem la. ñëw leen ñu dem la nangu. ku ne xam ne lii. wallaay ku ne xam ne lii mu wax dëgg la. kàddoo ma nga ca kanam. foo dégg kàddoo ma nga ca kanam. suba may ma may gën. may ci suba réew mi mu wër danga naa mu wër adduna ba dajal ko ñëw taxaw ci suba laa xëy këram. nee na ci suba la xëy këram. mu di ma soññi. mu di ma soññi. nee na mu di ko soññi. mu sawar ci lool. mu sawar ci lool. ndax kat. mboolem ñi daje ci tool bi. mboolem ñi daje ci tool bi. sëñ bi nee na. sëriñ bi nee na. mooy sunu jëwriñ. mooy joxe ndigal. mooy joxe ndigal. boo fi seen mu yor mbooloo. seex boo fi seen mu yor mbooloo. ñii lañ jox baat. moom mii lañ jox baat. man de nangu naa liñ def. moom de nee nangu na liñ def. randal bant ci nee na du randal bant te xëyul ci moom. suba daa mujj jël xaalis di ma ko jox. suba daa mujj jël xaalis di ko jox. alhamdulilah. Moustapha Gueye Daaru Ténéful. Sëriñ Moustapha Gueye Daaru Ténéful. moo doon jottali ndigal li. may leen sëñ bi. déglu. may leen ko may leen waay ndigal déglu. at yee déglu. kon Cheikh Moustapha Gueye mii doon yëkkati kaddu. kon nee na Cheikh Moustapha Gueye mii doon yëkkati kaddu. Touba Daaru Ténéful. nekk Touba Daaru Ténéful. jàmbaar lool. di jàmbaar lool. ba mbo. nee lu ko raw mi ngi ci moom. jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf. kon na ñëpp. kon na ñëpp. nanu maase kon waaj. nañu maase kon waaj. tudd yàlla. tudd yàlla. àgg ca dal yéen. àgg ca dal yéen ndànk. diglu kilifa yu mag yi. déglu kilifa yu mag yi. diglu Cheikh Ahmadou Mbacké. déglu Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou. fu mu nu yabalal. fu mu nu yabalal. mu yeewinu. mu yeewinu. doy nanu. doy nanu. waaye nañ ne tekk diglu ko. waaye nañ ne tekk déglu. ba ndigal li àgg ca moom. ba ndigal li àgg ca moom. dellusiwaat ci ñun. dellusiwaat ci ñun. door a tekki suñuy ñu bagage. door a teg suñu bagage. teg ko ci oto yi teg ko ci oto yi ndànk. raam ndànk. raam ndànk. àggaat. àggaat. ñaan naa nag ci barke. nee na ñaan na ci barke Cheikh Ibra. ku fi teew ku ne. ku fi teew ku ne. aajo ju mën a am. aajo joo mën a am. yàlla na faju. مني آه ما كنت يا مولاي فؤادي وروحي وزارات ذاتي يسرك مني حيث ما كنت يا مولاي فؤادي وروحي وزارات ذاتي
Allaahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi fi teew, mbokki dëkkandoo yi fi teew, ñi ngi yëkkati kàddu ci turu Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Modou Serigne Abdou Khadir di jëmmi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Salihu, waaye di waxit ci turu ci kàddu mboolem jëwriñu donga yi fi ne. Serigne Abdou Lahad Serigne jëwriñ yi fi nekk di sun magi daara di sun sëriñi daara Serigne Mamor Mbay, Serigne Mor Mbuub, Serigne Omar Sall, Serigne Ibrahima Dramé, Serigne Assirou Wade, waaye Serigne Cheikh Modou Fall seen njaboot gépp dajale booloo nekk fii. Serigne Ibrahima nee na mi ngi lay feddali di yeesalaat pas-pasam ci sëriñ bi ak mboolem ñi mu àndal, di la wax ne mbooloo mi mu àndal bari na yi bunti kër nag buñ ko dee wax mooy bunti kër Sëriñ Tuubaa, waaye dëkk bi mooy sëriñ bi, ndax dëkk bi mooy Touba, waaye boo duggee Touba man nga ne kër sëñ diw. kon moom sëñ Ibrahima mi Louga googee mu nekk bunti kër yam fa àndal yu fannoo ci luy nuroo bii féete soow bii féete penku bii féete gànnaar, waaye lépp bunti kër yi sëñ Touba lañ. ñu doon ñoo xamante ni ñii ngi siyaari Daaru Xuddoos ci ñi ci ëpp, ñii di siyaare kër sëñ Fallu, ñii di siyaare kër sëñ Saliou, ñii di siyaare kër sëñ Abdou Khadir ci mboolem bunti kër yi doomi sëñ Touba yi, ñii sëñ Alaaji sëñ Baara. waaye liggéey gu leen liggéey bi ñor ak it doy gu yàlla dogal sëriñ bi noppi gi noppi ci moom mu doyloo ko ba samp ko Louga, ñoom ñëpp ñu àndandoo xam ne sampub sëriñ Touba benn lay doon ku fa sëriñ Touba samp ci ndigalul sëriñ Mahmoudan moom sëriñ Mourtada nga xam ne moo fay sëriñ Touba, waaye moom mii muy ndawul sëriñ Cheikh nekk ci ginnaaw sëriñ Mahmoudan. Sëriñ Mahmoudan joxe ndigal mbooleem taalib Sëriñ Tuubaa bu nekk ci tundu Louga mi ngi lay seedeel na ñëpp ànd nañoo ak moom, kenn desut kenn manqué wut. mbooleem ñi nga xamante nii Sëriñ Cheikh Fall mi ànd nañoo ak moom it nee na kenn desut kenn manqué wut. Sëriñ Assirou Wade mi nga xamante ni moo nekkal sëriñ bi Kaolack moom it mi ngi lay seedeel ne moo fay sampub sëriñ bi, waaye ni ma ko waxee ci sëñ Ibrahima Dramé rek noonu la nekk ci sëñ Assirou. ku xëy te déggoo ko baye boo jàpp ne xool ci say cër ba xam mbaa mayoo fi fenn, xëy suba ba jant bi so te déggoo ku la jox ndigal nga jëfe ko rawat na lu jëm ci sëñ bi, yàlla nanu yàlla ak sëñ Tuubaa defal tawfiix fu ñu xëyee di jot ndigal te di ko jëfe tey jekku ndigal la ci barkeb sëñ Tuubaa. waaye sëñ Abdou Lahad mbooloo mii kilifa yi ma tudd, mbooloo mii nga xam ne maa bokk ci ñoom di seenub donga ci seen kàddu ñi ngi lay seedeel ne ñi ngi feddliwaat suñuy laxasaay di yeeslaat suñu yéene di yeesalaat suñu pas-pas di la seedeel ne day soo joxe woon ndigal ci ñu buddi ñax mii duñ dellu te ñax mi jeexut, boo joxe woon ndigal ci ñu fàq dugub ji muy gittax gi duñ dellu te jeexut. ñi ngi nii nag di yëgle ne rek da nga leen waxoon ne ñu ñëw nañ, dañoo noppi rek di la yëgal ne noppi nañ ba xam da nga leen di yeewi ñu dem waajiwaat wala da nga leen di wax ñu toog nga dem fekkaat leen fi, loolu rek ndigal rek la ñuy déglu. non nii ma la ko waxee woon ci fii ñu bayoon ko mboq ma xamal ne ñun kat maanaam mbaamum lawbe lañ sëf rek sëriñ bi fu mu ñu yeewee dañooy fari rek ngir bëgg a wut doole ngir sarse sëf bu mu ñu yéenewaat bu ñëwee fekk ñu am doole sëf ko, waaye xëyuñu ci lu dul ndigal gontuñu ci lu dul ndigal su noppi it bëgguñu cee dégg leen lu dul ndigal te dégluñ ko ci. na nga xam ne day sa toogaay bii mooy jëmmi sëriñ Cheikh ci noonu loo ñu digal rek moom la ñuy jëfee te it ñi ngi sant nag te di la ñaanal bu wér ndigal lii la sëriñ bi jox ngay doomam di jëwrinam mu boole la ak jëwrin yii ñoom jëwrin yëpp ñi ngi maas yi ñaanal la suñu borom yàggal la te wéral la, waaye ñi ngi lay ñaanal di ñaanal sa sang bu tedd ba sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou yàlla na ko yàlla yàggal te wéral ko ba ni mu wane woon kiimtaanu dund ci yonent yàlla Noox
yàlla na ko yu wane kiimtaanu dundam ak nekkam fi ba ci njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ba sa borom yàggal ko fi te wéral ko te may ko ak sago ak dal te ñun ñëpp ñu ànd ko ci ginnaawam nag lii daal la Serigne Ibrahima Dramé waxoon ne ak ñi mu àndal ak jëwriñ yi fi daje ak nun donga yi ci kàddu donga yi takk nañ suñuy laxasaay fa suñu yéenee du diglu leen du dul digal te fu ñu ko déggee ne fa suñu ko yéenee jëfe na nga ko bëggee te yàlla nañ ci daje ngërëm ak ndimbal lii rek moo doonoon kàddu donga yi suñu teddu leen ñaanal leen ñëpp seen i aajo faju waaye seen aajo jajay faju nag yàlla na doon tawféexi lee taxalaa wa barakaatuhu rahmaani rahim barke borom Touba barke sëriñ bi toog kàddu yi nag day ndigal loo xam ne lii dafa jóge ci sëriñ Ibrahima Dramé waaye mën naa ne leen liñ fi waroon wax lépp sëriñ Moustapha Diakhaté wax na ko ndax moo xam sëriñ bi moo xam sëñ Ibrahima Dramé te it li mu war a wax xam na ko waaye ñun nag li mu waxoon ci ne mbaamum lawbe sëf rek la baaxoo buñ ko yeewee dafa bëgg a lekki ba suur ngir bëgg a mën a sëfaat waaye wëccuñu ko loolu ci laay mottale wax yi ma wax yéen nag dafa mel ni tey jii bis bii dañ cee ràññee ñaari région yoo xam ne yii ci ndigalul sëñ Seex ak kattanam moo leen seexale tañ nangu ko muy région Louga ak région Kaolack muy sun ñaari jëwri ñi nga xam ne ban dale dikk ci tool bi di toog ba léegi kenn ku fi dikk di taalibe amoo fi lenn lu la naqari ndax da nga lekk ba suur da nga naan ba maa ne da nga dégg lu la neex da nga xëy ba jant soo te da nga am foo dallu sëriñ Ibrahima Dramé région Louga mënuñu laa fay yow ak sëriñ Assir Wade région Kaolack mënuñu koo fay waaye nag yàlla tey dañoo boole ngëneel lu rëy ndax lu mu rëy lu ne sëriñ Touba la lu yëngu moo ko yëngal lu taxaw moo ko taxawal lu am doole moo la amal doole prise yëpp ci moom lañ sampee waaye tey li ñu war a sante mooy njabootu sëriñ Abdou Khadir Mbacke lañ ñu tegal fii ilimaanu imaam yi la ci gën a dàqati mooy sëriñ Abdoulaye tey ki nga xam ne moom la sëriñ Touba wóolu woon dégg ko alxuraanal karim billaahi moom la ko dénk sëriñ Abdoulaye suñu xol sedd na suñu xel dal na waaye nag dañoo bëgg la santal suñu xale yii lu àndal jële leen Louga ñu daje fe waa Kaolack ndax lépp ñooma xale yu am pas-pas a ngi nii diggante nga mbaa fa nga nekk boo dul sëriñ daara yi lu fay dox yaa koy doxal ku fi dikk yar na la jàngal na la teg na ci yor siraatal mustaqim duutoo réer ko àndal du réer ñëpp jag nañ allahumma iftah allah yàlla futool arifin bi nga ma tegoon sur allah ya rahmataka nasaytu yaasal jalaali wa kiram ngeen jéggal ma yéen ñëpp waaye kenn xamul nooy def waaye man bu ma xasee gis Cheikh Abdou Lahad rek Mbàkke daanaka jëratul woon may wax man moom samay wax mooy seenu bëgg nu ngeen ko bëggee samay kàddu it mooy jëf rek a wóor noonu ko gaa yi waxee daanaka kàddu yi xanaa rek ak rafetal ak ci ndigal rek ginnaaw ndigal moom dañ ne caabi la bu ëppee du ubbi bu yéesee du ubbi Cheikh Abdou Lahad ginnaaw jox nañu ndigal yëkkati kàddu dañ koy yëkkati waaye nag suñ kàddu yi ñu yëkkati nag kàddu cant la cant goo xam ne bàyyi ko na ci Cheikh Ahmadou Mbacke Salihu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér Mbacke wàcc ci sunu féete bopp di Cheikh Abdou Lahad Mbacke man dama laa bëgg ba mënumaa wax ci yow du ma wax ci yow ndax dama laa bëgg ndax ki ma gën a fenk muy sama taaw mi ngi ci moom ci loxoom laa ko teg moom mii moom laa ko jébbal te ci tool yi tax ma jébbal ko man maa war a sant sëñ Moussa ak jëwrin yi at yiñ fi njëkkee ñëw nga xam ne def nañ fi fukki fan ak juróom wéet fi lool kenn fekkuñu fi buñ demee ba tool yi di doon ñaari fan alhamdulilah Cheikh Ibrahima kon noo ngi sant moo tax ma ne tey kàddu cant la Mbàkke nag cant gi mooy li nu bëgg mooy ginnaaw bañ la santee ñaanalal mboolem ku fi ñëw ay aajom faju waa jëf rek ko wóor gépp ndax sax di leen lim dana xaw a yaatu ndax fii ba Europe waa jëf rek ko wóor gépp ñëw nañ waa jëf rek ko wóor bu xabaan kër njoogu rijaal waa jëf rek ko wóor bu komal alsini waa jëf rek ko wóor bu ndakaaru Aliou Dieye Baye Fall waa jëf rek ko wóor bu Koungheul xaar Gueye waa jëf rek ko wóor bu Touba Refane Moussa Diouf waa jëf rek ko wóor bu Mbadianeen Ousseynou Badiane waa jëf rek ko wóor bu Touba
Talla Gueye ak mboolem waa jëf rek yi nga xam ne ba bitim réew neexuñoo lim ñëpp àndandoo nañ ñëw bennoo doon wenn say Cheikh Ibrahima nag nii ngeen nu nose woon nun ñii nga xam ne ñoo dal fii ci Touba Darou Salaam benn lanu nooy xëyandoo di yëkkateendoo saa bu ma xëyee Cheikh Ibrahima ni nu nuy def sëñ Talla sëñ borom Daaru Taniful sëñ Moussa Gueye moom it ñëpp daal bàyyi Assir Wade na ngeen ñu nose woon ca waxtaanu daaw wa nun noonu la di doxe buñ xëyee ñun jëwriñ yëpp dinañ déggoo ni anoonu ni def ak nun ko bëggee ban xam nan ko bëggee ñu àndandoo defe ko noona na ko sëñ bi bëggee ñu Cheikh Ibrahima da ngeen a baax rek naan di ma jiital waaye yéen jiitu ngeen te jiitu yu njëkk ya day yoon wu nekk rek amul diw yaay soññee waaye ku ci ne ci ñii rek am nag defaru ci defar gu njëkk ga nag ñoom ñii ngeen di séen ku ci nekk rek mat na sëkk la mu doon kon Mbàkke noo ngi ñaan ku fi teew ci sa barke yal na aaju yëpp faju aaju yëpp daal laa bëgg mu faju ñi amoon ak wér nañu wér ñi amul wéri dinañ wér ñi amul xaalis nañ ko bëri le nañ bëri le xaalis lool ba mën a jekku ndigal ak jigéen yàlla yi nekk ci waañ wi jigéen ñi ay njàmbaar lañu kenn mënu leen jigéen ñi fu góor yàlla yi jigéen taxaw jigéen yàlla yi taxaw Mbàkke ñaanal jigéen yàlla yi ñoom ñëpp bu kenn manqué aaju yëpp na faju ba ci militaire yi taxaw sama taalibe militaire yi mbooleem xayma yi yëpp ñoo ma ko andil waaw camp bu kees bi manqué wu ma lenn militaire bëgg fàllu moo leen jiite di Ibrahima ñoom ñëpp ñu ngi nii taxaw yor sama sécurité yor mbooleem itam xayma ak lu may soxla yemuñu képp di andi ay xayma mbooleem dugg muñ fiy jëfandikoo dañ koy yenu ëndaale moo xam diw ak ceeb la ak lépp lu ma yittewoo ñu ngi nii taxaw kon bul fàtte ñenn gendarme yeeg commandant yeeg ñëpp a ngi ci biir ñaanalal ñëpp nag seen i garaat yokku ba fa nekk di fa yëngu ci mbirum àdduna ñu yëkkati fa ba doon ay général nañ doon ay général ñi ngi nii taxaw bëgg fàllu yëkkati loxo neel jëf rek a wóor waaw yéen ñëpp jëf rek a wóor waa Touba Liberté 6 waaw xam nga li tax ma ne du ma dugg ci lim faaw mba fàttaaxu Mbàkke ñaanalal nu ko xam nañ ni ma nga àjjana waaye xol yeeg xel yeeg xalaat yi du dañ mukk ci di ko fàttali ko jëwriñ yépp seen xel du jóg ci moom daa doonoon sunu wéttal mat nu waajur waaye oyof lool ba doon sunu maas ndax ku ne xam na ne bi muy ñëw li mu ko waxee rek fi la fere soow ab sëtam fere fi soow kon kooku ànd ak sëriñ bi lu ëpp juróom fukki at nun ñëpp ñu fekk ko ci moom bàyyiwaat ko ci sëñ bi di wutiwaat di ko fekkaat ci sëriñ bi ñaanalal nu ko àjjana ja mu nekk ñu tànnal ko nag ji gën a neex ak ku ñuy wax Seex Gaynde Gay ak mboolem góor yàlla yi jiitu woon dañ daa ànd liggéey bi sëñ Jiili Gay ñoom ñëpp Mbàkke nañ leen tàbbal ci biir rek jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah bismillah wa ma tawfiqiya illa billah nee na gannaaw bi nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba di yeesalaat sunu jaayante ci moom nuyu mbooloom yëpp nee na ñoo ngi nuyu mbooloom ñëpp ginnaaw bu ñu fàttalikoo sunu jàmbaar ja ginnaaw bu ñu fàttalikoo sunu jàmbaar ja Serigne Saliou Mbacké di suñu borom dolli ko ngërëm njabootam gi suñu borom bàyyi leen fi di ñaanal njabootam gi suñu borom bàyyi leen fi Cheikh mi nga xam ne mooy xalifaam Serigne Cheikh Mbacké mi nga xam ne mooy ab xalifaam woote bu màgg bii te wuute ko ci woote bu màgg bii sunu borom bàyyi ko fi te dëgëral ko bàyyi ko xelam ak sagoom ba mu àggale mébét yëpp mébét Serigne Saliou yëpp ba def mébéti boppam yëpp ci barkeb Sëñ Touba ñoo ngi fàttaliku it kon nag mbokk yi ñu ngi fàttaliku itam ci tàmbali bi ni ko sunu jëwriñ ji waxe Serigne Cheikh Sakho moomu ak ñu mel ne moom te jiitu woon ko Serigne Mbaye Diop ak Serigne Cheikh Sëñ Abdou Lahat ak ñu bari lan ñoo xam ne ñoo daan ànd liggéey bi te ñu wuute ko ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy fàttaliku te di leen fasaale ci liggéey bi ñu ne ak liggéey buñ fi mën a def ak buñ fi bëgg a def ëllëg it ñoo ngi leen ci fàttaliku te di leen ci fasaale nee na ginnaaw loolu nag
ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp. ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp. ci turu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. ci turu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. di ci jiital. Serigne Moustapha Diakhaté mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ. Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ Touba Darou Salam gi. ak Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ Touba Darou Salam gi. Serigne Ibrahima Dara mi nga xam ne. ak Serigne Ibrahima Dara mi nga xam ne. ca Louga. ak Baye Assirou Wade. ak Serigne Moustapha Guèye. damaa tàmbali sax de waaye waru mën a lim damaa waroon a yem rek ci bopp yi. nee na daa tàmbali sax waaye daa waroon a yem rek ci bopp yi. kon nag mi ngi yem ci bopp yooyu. nee na kon nag mi ngi yem ci bopp yooyu. Serigne Cheikh Fall Baye Fall. Serigne Cheikh Fall Baye Fall. mi nga xam ne mooy sëtub Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Moustapha Diakhaté. kon nuyoo mbooloo mi. lépp ñu ngi koy jaarale ci yéen. fii nga xam ne. fii nga xam ne. fii la sëtub Cheikh Ibrahima Fall bii ne. fii la sëtub Cheikh Ibrahima Fall bii ne. fii la yëkkatee sama kàddu. nee na kon fii la yëkkatee ay kàddoom. jëmee ko ci mboolem koo xam ne. jëmee ko ci mboolem koo xam ne. woote woon nga jëm si Touba Darou Salam. woote woon nga jëm Touba Darou Salam. moo xam Tanzil la ne. moo xam Tanzil la ne. wala fii ci Touba Darou Salam. mënuñoo tudd tur ya. mënuñoo tudd tur ya. képp koo xam ne woote woon nga. waaye képp koo xam ne doon nga woote jëm si fii. ñoo ngi lay tudd. nee na ñoo ngi lay tudd. di la jox nuyoo sëriñ bi. yaa ngi mbooloo mi nga àndal. yaa ngi mbooloo mi nga àndal. cantuk sëriñ bi. ak cantuk sëriñ bi. ak ñaanuk sëriñ bi. woote bi kat. woote bi kat. sëriñ bi da koo jaarale woon ci sunu làmmiñ. sëriñ bi da koo jaarale woon nee na ci sunu làmmiñ. ñu jaarale ko ci seeni làmmiñ ñoom. ñu jaarale ko ñoom ci seeni làmmiñ. mbooloo mi mépp wuy si. mbooloo mépp wuy si. defal sëriñ bi ak bëggam. defal sëriñ bi ak bëggam. mu kawe njortam. kon nag. ñu ngi leen di xamal ne. woote bii. woote bii. nga xam ne Ahmadou Mbacké ko woote woon. nga xam ne Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko woote woon. ngir dimbali jaam ñi. ngir dimbali jaam ñi. ngir jariñ leen. nee na ngir jariñ leen. ngir xettali leen. ngir xettali leen. woote boobu moom la Serigne Saliou woote woon. woote boobu moom la Serigne Saliou mu baax ma daan woote fii. daal ne day barkeelu ca. nee na mu ne day barkeelu ca. waxi sëriñ ba. ca waxi sëriñ ba. mais bu ne yeyoowu ko it. nee na bu ne yeyoo ko tam. mu barkeelu ca. mu barkeelu ca. mu woote woon woote bii. moo tax mu woote woon woote bii. bi mu ko wootee murid yëpp. nee na bi mu ko wootee murid yëpp. jullit yëpp. ak jullit yëpp. wuy si ko ci. wuy si ko ci. tudde ko ay doom jox ko. tudde ko ay doom jox ko ko. ñii jur jox ko. ñii ñëw jaayanteeg moom. ñii wëllëranteeg moom. ànd ak moom liggéey bi. bu noppee gis. kon bu noppee gis. bañu ko noppee gis. liggéey bi ne fi. liggéey bi ne fi. ñu wéyal ko. moo waral daje bii. moo waral daje bii. ñii ak taalibe indi leen fi. ñii ak taalibe andi leen fi. ñii ak bokk. ñii wëllëre. ñëpp daje si fi. ñëpp daje si fii. bisu woote boobu. defal nañ ko ko. kon ñoo ngi ñaan ne seen seenu bëgg yàlla defal leen. kon nee na moom mi ngi ñaan seenu bëgg yéen yàlla defal leen. lii nag. nee na lii nag. day jëf ji yiw joo xam ne. day jëf ji yiw joo xam ne. genn jaamu yàlla mënu koo wecc. genn jaamu yàlla mënu koo wecc. ñaqal waaju baax. ñaqal waaju baax. moo gën a gaaw. moo gën a gaaw. ci dimbali nit ki. ci xettali ko. ci xettali ko. ci faj ay aajoom. fii moom lu fi waay def. nee na fii moom lu fi waay def. lu mu tuuti tuuti rek. ñu dimbali la. nee lu fi waay def mucc. ku fi ñàkk ñu jéggal la. ku fi ñàkk ñu jéggal la. ku fi ñàkk say aajo faju. wéradi gu fi waay indaale. wéradi gu fi waay indaale. boo sellalee la ngay def. da nga yëg ne suñu borom saafara na ko. loolu dong moo doon jubluwaay sëriñ bi. nee na loolu dong moo doon jubluwaay sëriñ bi nag. moo taxoon mu woote woote bii. ñaq yooyu képp day. ñaq yooyu képp day. mën naa xettali mbindeef yi. nga xam ne mën naa xettali mbindeef yi. moo tax mu woote fi. waaye kenn ku ne ci nun xam na ne. li fi sëriñ bi di def. xam na ne li fi sëriñ bi di def. maanaam liñ fi def ci xeetu dépense. nii di woote rek. kon nag yal na yàgg lool. yal na leen saa borom yàggal. mu yàgg koo woote. mu yàgg koo woote. ñu yàgg di ko fa wuy si. te
fam yéene yóbbu liggéey bi. te fam yéene yóbbu liggéey bi. saa borom def ko mu yóbbu ko fa. saa borom def ko mu yóbbu ko fa. kon nag. jëwriñ ñi nga xam ne ñu ngi doon woote. jëwriñ ñi nga xam ne ñoo doon woote. ci turu sëñ bi. ñi nga xamal mbooloo mi ne. ñi nga xam nangu. te aajo ju waay àndaale fii am ko. mu fas ko ci ñaan gi. mbaa aajo jun la yóbbante fasaale ko ci. waaw. te ñu xam ni. te ñu xam ne. bu sëñ bi joxee ndigal. bu sëñ bi joxee ndigal. maag jëwriñ yu baax yi. nee na moog jëwriñ yu baax yi. suñu yitte mooy. seen yitte mooy. dajale mbooloo mi. dajale mbooloo mi. bu ittee sëñ Cheikh fa faju. ittee sëñ Cheikh faju. waaye bu ñëwee ci barab bi nag. waaye bu ñëwee ci barab bi nag. ba liggéey bu noppi. ba liggéey bi noppi. sëñ Abdou Lahad. sëriñ Abdou Lahad. suñu yitte mooy. suñu yitte mooy. xale yi ñu àndal. xale yi ñu àndal. di góor ak jigéen. di góor ak jigéen. mag ak ndaw. mag ak ndaw. kenn ku leen ñaan. amiin. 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 jërëjëf Mbacke yal na yàgg lool te wér. waaw sëñ Cheikh Ndigal TV ak sëñ Bass Thiam Touba Louga sëñ Bass Thiam Louga sëriñ Xaarim Fall jëwriñ waaw góor jëwriñ daay bi sëñ Fall sëñ Góora Jam sëriñ Moussa Kootu yaa ngeen def Thank you.